Serigne Dame Digal di président organisation fédération mboolem Maharif bu waa kër Serigne Cheikhouna ñu ñëw fii ci liggéey bi nga xam ne si Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad da koo jox jëwriñam di léppam di xaritam di wëlëreem muy Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad di Baye Fall Serigne Abdou Lahad kon Serigne Dame yow mi nga xam ne yaa jiite organisation bi nan ngay soññee ci organisation bi nan ngay soññee ci daayira bi nan ngay soññee ci waajtaay bi ak ñi nga xam ne si noonu la ko Serigne bi bëggee ngir ñu soññee ko yow nan nga ci xalaat ak noo ci soññi mbokki taalibe bi nga xam ne yaa jiite organisation bi. bisimilah loolu moom liñ ci wax mooy mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal organisation bi muy mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci fédération Maarif te kenn ku ci nekk am ñoo xam ne ñoo la teewal ci biir organisation bi ñoom ñëpp di ñu xam ñoo ngi leen di soññ te ñu xam ne ñoom ñoo jiitu ci liggéey bi li ñu bëgg ci liggéey bi lépp ci ñoom ci seen loxo la nekk ni mu nekk ci seen loxo mooy ñoom ñooy teel a mobiliser wu ñëw waajal dal yi waajal lépp ba nga xam ne ñi war a dem ci liggéey bi bu ñu egsee duñu am jenn yitte ju may nekk ci liggéey ba rek waaye nit mënta boole nekk ca liggéey ba ak di toppatoo sa bopp ci geneen anam comme nag ñoom ñoo war a féete bokk yi ci anam googu muy toppatoo xéewal yeeg dal yeeg di orienté nit ñi ci fi liggéey bi war a toll ak leen woon toll yi kon ñoom nañu teel a pasté ci loolu teel a jekk ba nga xam ne nit ñi ñëwee kenn ku ne ku egsi rek la nga war a def da nga ca mën a jublu ndax dana fekk organisation bi waajal loolu ñoom nag xam nañ leen ci taxawaay boobu kon dañ leen ciy soññ rek ñu gën cee góorgóorlu ba balaa nit ñi ñëw li war ci mobilisation lépp ñu def ko bagage bi lépp mën a teew ba ci jumtukaay yi ñuy liggéeyee luñ ci mën a jàppalee nit ñi lépp ñu waajal ko bu nit ñi egsee ñoom duñu am jenn yitte ju may daal dañ ne ca tool ne ca liggéey jërëjëf sëñ Dame kon ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu di ñaanal ci barke Sëñ Abdou Lahad liggéey bi nga jiite suñu borom woyofal ko lool woyofal yan bi ci barke Sëñ Abdou Lahad defal la ci ndam ci barke Xaadimu Rasuul kon ñu ngi waayal ñëpp daal di soññi ñëpp bàyyiwun fenn bàyyiwun ñenn di xam ne daal liggéey baa ngi nii bàyyiwun kenn bàyyiwun fenn Serigne Cheikhouna nag li nga xam ne si moom la bëgg ci liggéeyam bi ni ko kilifaam sante muy mu sotti coleet nam ko bëggee ba jébbal ko ñu fekk koy at ci barkeb Serigne Touba ñi ngi ñaan daal ci barke Sëñ Abdou Lahad ku ci feeñ yàlla boo nëbbu fenn faaw ku ci feeñ lépp loo xam ne yaa ngi koy yaakaar Sëñ Abdou Lahad yàlla na ko Sëñ Abdou Lahad defal la fa wax sa njot ci barke Sëñ Abdou Lahad wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba ci bis ba